Nous nous sommes battus dans ce pays depuis 2 décennies. Nous avons fait face au président Abdoulaye Wade et il est parti après un combat. Nous avons fait face au président Macky Sall, il est parti après un combat. Je rappelle que ñaari président yooyu ñoom ñaar ñëpp tëj nañ ma ci kaso tëj nañ ma fii man ci kaso ñii nag foog ñu wax leen nag lu fi xew Sénégal suñu xamulee ñu xamal leen lan moo xew Sénégal. Sénégal démocratie la ñun ñëpp xam nañ ko. Sénégal république la. Sénégal nation la. Sénégal état la. su ngeen ubbee constitution du Sénégal du ngeen gis fenn ci constitution du Sénégal fu ñu fa bind chef de l'état amul amul. ci constitution du Sénégal lu ñu fa bind mooy président de la République. kon nag état lépp ci nekk justice exécutif législative moo tax suñu bëggee daanaka donner à peu près une idée de lan mooy président de la République ñu koy woy le chef de l'état. dégg naa fi benn waay ndeysaan mu taxaw ne nañ ko bàyyi mu gouverner ma ne ko kooku kenn falu ko day jaawale ngeen jégal ma ci kàddu yi dëj ak ngénte xam ngeen da ngeen di dem ci dëj fekk fa bâche dem ci ngénte fekk fa bâche dem ci dëj fekk fa ceebu yàpp dem ci ngénte fekk fa tamit ceebu yàpp yàpp yi nag ñoo bokkul bii yàppu xar la bari yàppu nag moo tax kii day jaawale dëj ak ngénte balaa may dee mu taxaw ne nañ ko bàyyi mu gouverner mais chef du gouvernement du premier ministre mais kooku mi ngi gouverner dafa mënul cuune te tële loolu mooy dëgg wante nag lu mu bëggoon wax comme dafa déggul tubaab lu mu bëggoon wax dafa bëggoon wax naan ci gàttal nañ ko bàyyi mu présider nag président mooy présider chef du gouvernement mooy gouverner moo tax ci lii di liberté d'expression ma bëggoon ci interpeller une fois de plus le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye qu'il comprenne définitivement que moom la askanu Sénégal fal c'est lui qui est appelé à présider aux destinées du Sénégal loolu mooy dëgg na góorgóorlu parce que jaay doole bi mënatul continuer moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu falu ba tey kenn musu ko dégg ci dëkk bi muy wax day effacer kenn musu ko wax ci dëkk bi muy wax naan que soi-disant di singal ay nit di wax na leen que ñii dinaa leen def lii wante moom ci signature am na ku mu fi teg kooku di premier ministre kooku kenn falu ko pour muy présider kooku dañ ko nommé pour mu gouverner na yem ci gouverner moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na que libérer na la justice ñu ngi sàkku ci justice bi bu mu dugg ci benn xeexu politique bu ngeen xam ne ni que ala kulli àll bu ko fi sumbi munu ko fi gagner loolu mooy dëgg day metti rek il va reculer tôt ou tard te yàggatul d'où ma volonté de vous annoncer la nécessité dans les jours à venir de mettre en place une coalition et une vaste coalition d'acteurs politiques de tous bords, d'acteurs de la société civile, parce que je le répète, la société civile n'est pas constituée de fumier. La société civile est constituée de dignes fils et filles de ce pays, qui ont grandement contribué aux avancées démocratiques de ce pays. dañ leen nar a delloo njukkal te dañ leen nar a jox seen cër ak seen wàccuwaay loolu mooy dëgg. keneen ku fi wax leneen naa féq nga démb yàggatuloon ci ginnaaw ay fan ci ginnaaw ba ngay toog ci dëkk bi di jooy ak di yuuxu société civile jooju moo fi nekkoon di la kaasal ak di la xeexal sa ay droit su la neexee tey nag ngay wane sa jikko parce que yàgg naa ko wax nee naa ab réew mi mën naa juma wante ci ay fan yu néew yéen ñëpp di ngeen ubbi seen ay bët parce que ci dëkk bi am na ay nit ñu fiy woote responsabilité mën naa jum wante je crois qu'ils ont besoin d'un accompagnement psychologique
et voire même psychiatrique. Parce que l'accompagnement psychologique, il y a des gens qui ont besoin de s'asseoir, de mën a waxtaan avec des psychologues ndax ñu xam qu'est-ce qui ne va pas. L'accompagnement psychiatrique, am na ay dof yu bëri ñu ngi ci mbedd yi di doxa wante dañu jéem a xoolaat ñoom ñooñu est-ce que soxlawuñu dem fan dem seeti docteur parce que nit ki nag mënuñu la fal nga nar a kontaan di bégal sa askan ngay toog di dëkk di mer kese rek te kenn waxula dara donc mbokk yi daal bañ a guddal loolu moo nekkoon kàddu yi ngeen may ma mën ko tënk ci tubaab ci ñaar ba ñetti baat maa ngi leen di gërëm di leen di sant di leen di jéglu tamit daanaka su kàddu yi xaw a ñagas maa ngi leen di ci jéglu. Oui, bonsoir mesdames, messieurs de la presse. Je vous remercie de votre présence. Je m'excuse de vous avoir accueilli dans ces conditions, dans mon bureau exigu, parce que malheureusement, nous n'avons pas pu avoir une salle, parce que malheureusement, tous les hôteliers de la place ont été menacés de représailles au cas où ils mettraient des salles à notre disposition. Je voudrais seulement rappeler à Monsieur le Président de la République du Sénégal, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il y a quelque temps de cela, dans le cadre de la coalition Yewwi Askan Wi, on louait librement des salles dans ce pays, on communiquait librement et il n'y avait aucun hôtelier qui était menacé de représailles parce qu'il exerçait sa profession, entre autres, de mettre à disposition des salles moyennant une rémunération. Et j'espère que cela prendra bientôt fin parce que nous sommes dans une république, dans un État, dans une nation qui est dirigée par l'excellence, le président Faye. Je voudrais à ce titre dire que notre démocratie traverse une période trouble, où les principes fondamentaux de l'état de droit sont mis en mal. À ce titre, je souhaiterais mettre l'accent sur deux points. Le premier point concerne ma révocation politique, qui est illégale et arbitraire. Au-delà de ma modeste personne, au-delà de mon mandat, je souhaiterais dire qu'aujourd'hui, je lève la voix pour dénoncer la confiscation du vote populaire du peuple de Dakar. Dire aujourd'hui qu'il y a plus de 500 collectivités territoriales au Sénégal. Il y a plus de 500 maires au Sénégal. Il y a une seule mairie qui a été ciblée, un seul maire qui a été ciblé, un seul poste qui a été ciblé et un seul vote d'un seul peuple qui a été détourné, en l'occurrence le peuple de Dakar. À ce titre, je voudrais dire à son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye qu'il est le seul et unique garant du bon fonctionnement des institutions. À ce titre, lui rappeler qu'il y a quelques jours, il a confirmé avoir libéré la justice du Sénégal. Mais je voudrais lui dire que c'est très bien. Nous l'avons accueilli avec beaucoup d'enthousiasme. Mais lui rappeler qu'il est toujours encore membre du Conseil supérieur de la magistrature. Et je voudrais lui rappeler qu'il a la responsabilité du bon fonctionnement de ces institutions, dont l'institution judiciaire. Je voudrais lui rappeler que le 13 décembre 2024, il y a un arrêté préfectoral totalement illégal qui a été pris pour me démettre soi-disant de mes fonctions de maire de Dakar. Je souhaiterais aussi vous rappeler, Monsieur le Président de la République, que je suis encore le maire de Dakar à ce jour et que la mairie de Dakar actuellement fonctionne par le biais d'un intérimaire comme le stipule la loi. Et je voudrais aussi rappeler et inviter tout le conseil municipal de la ville de Dakar à rester soudé autour de Madame le maire qui assure l'intérim et les affaires courantes pour le bon fonctionnement de notre mairie, mais surtout pour le bien des populations de Dakar. N'acceptez pas de vous faire divertir par soi-disant une probable élection pour remplacer le maire de